ñu xam aussi les priorités quoi ndaw ñi aussi nañu xam ni kuy ut ak ku am ba pare mënuñu bokk dundin. mu bàyyi ci xel nit du am fukk di yàq ñaar fukk nit du am benn di xëy di taal ñaar loolu aussi tam ñu xam ko. ñu mën a def les priorités soo waree liggéey nga liggéey comme mbaam mais nga moytoo yàq comme golo rek mën na la suturaal. alors Aziz tey d'habitude nit ñi bu ñu lay gis ci interview d'habitude dafay faral di doon li nga xamante ne mooy làmb waaye tey émission Face à Kia daf la ñëw seet si mais ci beneen cadre mu nekk entrepreneuriat lan nga ci xalaat. waaw ñu rafetlu ko trop parce que loolu tam xam naa dafay wane une autre facette de la personne comme ni nga ko waxee nit ñi xamee nañu ci làmb mais làmb li ci ëppoon solo mooy suñu passion la woon ñu waroon ko def on l'a déjà fait li ci des nag mooy ay. nous sommes des jeunes sénégalais yoo xam ne am nañ métier am nañ parcours am nañ ci lu ñuy yëngu loo xam ne mooy suñu domaine d'activité principal xam naa ni peut-être ci loolu la ñu war a waxtaan muy entrepreneuriat. alors Aziz Ndiaye dama la bëgg a laaj par exemple avant nit ñi di la xam ci télé yi. di la xam ci làmb ji. Aziz ci lan la doon yëngu. waaw Aziz boo comme jeune sénégalais yëpp yoo xam ni bi mu juddoo Géejawaay laa juddoo ci banlieue bi fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee. fa laa jànge aussi def naa cursus école primaire jànge école Pikine 20 fa laa jànge école publique la jóge fa dem CM banque islamique nekkaat aussi CM bu nekk Guédiawaye nekk public jóge fa dem lycée Limamoulaye def sama cursus ba war a def première ci laa bàyyi bi ma bàyyee dem comme ni ko jeunes yëpp di defee dem commencé nag ci laa dugg dans l'entrepreneuriat commencé def ay poulailler nekk dem Pikine ci tool yu nekkoon foofu loué fa benn poulailler dafa liggéey ak sama benn xarit bu tudd Kader Aydara ñu nekkoon foofu bi ma fa jógee aussi dem marché Tilène nekk commerçant di liggéeyal sama papa ci magasin bu nekkoon foofu bi ma jógee foofu nag ci laa dem États-Unis def immigration comme jeune ni ko jeunes yëpp di defee bi ma defee immigration ba pare après septembre 11 bi amoon États-Unis 2001 nag ci laa pare woon ñibbi si Sénégal carrément toog pour mun a def suma liggéey ci laa ñëw Sandaga installé wu en tant que un commerçant nekk Sandaga di def sama import export di dem commencé di dem Maroc après États-Unis Chine Japon di dem partout dans le monde di def sama liggéey comme ni ko nit ñi xamee woon ma nekkoon Sandaga nag boo nekkoon vrai boy Sandaga jaar fa am fa cursus def fa suma liggéey moom fa liggéeyee je pense que ba 2004 ci laa dugg ci làmb ji bi ma duggee ci làmb ji def ci li ma ci waroon def ba moment bi mu waroon a jeexee mu jeex après ci laa continuer nekk sama domaine d'activité bi ma jugee ci Sandaga nag ci laa dugg dans l'agroalimentaire nga xam ni mooy suma métier de famille sama papa moom la doon def après man ma ñëw indi ci sama yeneen touche dugg ci laa commencé nag di liggéey ba yàlla def sutura ba fi ñu toll tey. alors parcours bi riche na. bari na aussi ay étapes. xam naa dañuy njëkk a commencé fi nga xamante ne rek mooy commencement bi mooy émigration bi nga wax léegi. émigration bi nan la demee woon ci yow. bon émigration bi boobu dama nekkoon marché Tilène boobu j'avais que 20 ans yaakaar naa ni mi ngi nekkoon ay années 99 laa nekkoon marché Tilène. doon liggéeyal sama papa j'avais un salaire de 50 000 francs par weer. te moment boobu aussi itam ci laay doon doog a takk jabar war a nekk bu responsable de famille wala yor suma jabar bien vrai que sama kër papa laa dëkkoon mais comme dama amoon vraiment man ni li ma gënaloon mooy ma dem liggéey lu sama bopp pour mën a vraiment essayer de tracer une bonne voie ci suma avenir ci laa di nag temps yooyu immigration moo xewoon ñii dem Italie ñii di dem Espagne ñii di dem feneen yàlla ci suturaam defal ma am visa États-Unis man ak suma ay frère Massata Ablaye ñett lañ woon maa ci gënoon a nekk xale ñu ànd boobu j'avais que 20 ans ci la départ jóge fi nag dem États-Unis sama premier voyage bu ma demee 25 jours laa def ñibbisiwaat parce que dama bëggoon dem pour def prospection xool dëkk bi bien vrai que bi may doog a dem am naa fa liggéey yi ma fa def aussi itam ay liggéey la yoo xam ni c'était normal dishwasher la woon mooy ay raxas restaurant nekk plongeur def naa plonge bi ma fa jógee aussi dem naa raxas ay car raxas ay bus jaay ci mbedd mi nekk livreur def naa fa pas mal de métiers aux États-Unis
sama premier voyage après ma delluwaat def 6 mois delluwaat def 8 mois delluwaat def 6 mois loolu laa def ci immigration ñibbisi nag Sénégal pour investir. nga wax léegi ne bi nga fa demee commencé woon nga ci ay liggéey yu ndaw ndaw. fii ci Sénégal ñëpp macha allah ñëpp xam nañ sa papa mu nekkoon fi commerçant bu mag. donc le fait que nga choisir demal sa bopp émigré ji. choisir métier yu ndaw yooyu yoo xamante ne tey jii am na ñu ko doon wax fi Sénégal danañ ko xeeb. yow lan nga ci xalaat. bon loolu day wane ne rek comme li ma koy waxee gis nga jeunesse ak jeune il faut nga commencer ci suuf pour grimper pour yéeg ndax àdduna noonu la bindoo quoi dara mënul xëy sotti il faut que jeunes yi ñu am un peu de patience endurance ak persévérance ndax liggéey ci suuf lay commencer jëm ci kaw mais nag malheureusement que ni Sénégal moom wala àdduna sax noonu lay doxee nit ñi dañuy xool rek nit ki su excès ci benn niveau rek dañuy yaakaar ni dañ la parachuter wala da nga jógee foo xam ne nii rek tëb yegg si fekk yow fi nga jaar yëpp sax mënoo ko wax fi nga jaar yëpp tu ne peux pas le dire parce que fu ci nekk rek étape la yoo xam ni c'est des étapes très difficiles ku ne xam na ni immigration dafa metti man période bi ma koy def je venais juste de se marier maa ngi koy ñaanal yàlla aussi sama jabar bi gën a àdduna boobu laa ko doon doog a takk en 99 6 mois après wala 4 mois après ma bàyyi ko fi dem defi immigration c'est-à-dire que boobu dama ni am naa jabar dama war a aspirer ëllëg yor am famille responsable fonder sama foyer boo xam ne nii nekk responsable bañ a dépendre sur les ailes de mon père parce que aussi tam nekk ndaw même sa papa tam bu ko yàlla dénkee teraanga tuuti wala mu yàlla mën ko gan ça veut pas dire que da nga war a baisser les bras da nga war a jóg jéem a tracer sa avenir jéem a tracer sa yoonu bopp aussi itam pour jéem a doon ki nga doon yow quoi bañ a dépendre rek ni man doomu diw laa wala diw mooy suma waajur wala leneen nit ki mën na demal boppam ci kàttanu yàlla bu ko yàlla suturaalee mu réussir avenir am ci laa opté woon nag dem defi immigration mu metti nag bon metti na trop parce que vraiment on dit bravo aux immigrés parce que c'est très difficile nga bàyyi sa famille bàyyi sa njaboot bàyyi ñëpp dem bitim réew di wut dara yombul te c'était difficile mais comme yëfu góor la woon ñu enduré ko ba yàlla suturaal ñu am fa capital juste que rek je donne un conseil à mes frères immigrés que ni immigration warul nekk lu continue quoi loo xam ne da nga koy def rek éternellement man objectif bi ma ci amoon damay dem uti capital boo xam ne damay ñëw investir Sénégal mu néew ak mu bari yàlla mën na def sutura boo ñëwee fii bunt yi bari na liggéey yi bari na c'est-à-dire que il faut être patient rek bañ a yàkkamti aussi xam ni tam li nekk Europe wala États-Unis wala feneen nekkul Sénégal méthode de vie yi bokkul dundin yi bokkul environnement yi bokkul boo ñëwee fii rek soo yàkkamtiwul yàlla mën na la fi defal sutura nga choisir bi nga fa jotee fortaatu ba yàlla suturaal li nga fay am nga choisir revenir au bercail bi ngay ñëw da nga amoon projet boo xamante ne da nga bëggoon boo ñëwee andi ko fi wala da nga ñëw nii rek parce que da nga doyaloon non bi may ñëw man commerce laa mos def je suis un fils de commerçant donc bon c'était naturellement moo waroon nekk bon moom laa opté woon pour def commerce laa doon def États-Unis di jaay ci mbedd mi di dàqanteeg policiers yeeg lépp ñibbi si Sénégal dem Sandaga centre commercial El Malick fa laa commencé bi may ñëw Mamour Cissé bu PSD jant bi moo ma jaayoon maa ngi koy nuyu de passage moo ma jaayoon benn magasin de 2 mètres carrés ci laa commencé je l'avais acheté à 2500 à l'époque mu doon magasin bu ndaw affaire bi dox tuuti mu jaay ma bi mu dendal ma continuer liggéey bi di dox ba yàlla suturaal ma biir Sandaga yàlla defoon na ma amoon fa ay place yu bari doon jaay ay dàll ñëpp xam nañ ma ko woon ay dàll laa doon jaay dàllu góor ay t-shirt chemise jean ci loolu laa nekkoon yàlla suturaal ma ci tam mooy liggéey comme ni àdduna di doxe rek denk naa Sandaga sama liggéey di dox ba mu yàgg liggéey bi am problème comme ni ko ndaw yëpp di cànkontele àdduna noonu lay demee day neex tey suba mu naqari ma am ay jafe-jafe ci suma liggéey mais dama ma gérer ko ak ngor gérer ko ak dignité ci benn temps bu gàtt yàlla changé jamono ubbil ma yeneen bunt et ma ci sant yàlla nag depuis boobu ba léegi maa ngi góorgóorlu ci li mu war a nekk ci laa dem nekkaat dans le secteur de l'agroalimentaire di ci liggéey ba yàlla suturaal ma ci créel ma ci ay bunt ma am ci ay bunt yu bari wax dëgg yàlla di ma ci defal xéwal ci la ay Jador juddu yeneen ak yeneen ci lañ juddu ba entreprise bi tey toll fi mu toll. alors Aziz ci secteur agroalimentaire bi la jógee dugg ci lutte bi wala ci commerce bi la jógee dugg ci lutte bi. le secteur agroalimentaire ak commerce même chose lépp commerce la. ma Sandaga laa déparé. dem nekk promoteur. ok fa nekkee nag nekk fa promoteur ci benn at ñaari at sama ay parents tere ma ne mën naa génn ci làmb ji ma génn ci làmb ji continuer waat di def sama activité textile mooy jaay dàll yére li ko ñëpp di defee jeunes yi nekk Sandaga yëpp. ñoo fa jógee aussi ba
2008 point 2009 c'était très dur moment boobu benn traversée de désert la woon boo xam ne su ma liggéeyee amoon na tuuti jafe-jafe mais ci benn durée bu gàtt la ci un an et demi yàlla suturaal ma delluwaat ci agroalimentaire. ma ci delluwaatee en 2009 fin 2009 yàlla ubbil ma ci sutura defal ma ci xéewal aussi peut-être que yàlla def ci barke liggéey boobu yàlla suturaal ma ci ba ma réaliser ci lu bari lu ma ñàkkoon ci ginnaaw yàlla suturaal ma ci période boobu ma amaat ko. ci laa dellusiwaatoon nag ci làmb ji bi ma ñëwaatee nag comme je l'avais dit dama ñëwaatoon rek j'avais dit que ñëwaatuma pour jouer les seconds rôles dama ñëw pour marquer vraiment mon terroir. ci laa ñëw organiser les plus grands combats def ko ci na ma ko waroon defee bi mu jeexee après ma arrière. bàyyi ko ci jàmm ak salaam. sans problème ba yàlla suturaal ma ci liggéey bi ma nekk boobu ba léegi maa ngi ci di ci am sutura. alors ñu des ci arène bi mais toujours côté business. ngay ñëwaat ci làmb ji fekk fii ay dinosaures fekk fii ay Luc Nicolaï Gaston Mbengue ñoo xamante ne marqué nañ seen empreinte. Aziz ban stratégie la def ba fësal boppam ci làmb ji. waaw man xam nga làmb comme ni ko xale yi di waxee man dama ko tarbiwu dama ko mbappat ndax Guédiawaye laa dëkk rek doy na ni vraiment foofu ségulu làmb la surtout làmb la goxu làmb la aussi itam ensuite man bi ma màggee tuuti dama fekkoon sama ñoom waa sama papa ak sama famille di support dañuy waa Fass ñi écurie Séeréer mu nekkoon ma am ci tuuti expérience mais bi may tëgg làmb bi ma ñëwee ay temps jeune dama ñëw essayer tuuti affaire bi dox mosuma ci am benn problème nag bon coow li bari ñu tere ma génn mais bi ma génnee lépp maa ngi doon jàng di làmb lépp stratégie la ma dem jàngi ànd ak ay borom xam-xam yoo xam ni yàlla may na leen ci wàllu marketing wàllu communication ñu xelal ma conseiller ma bi ma amee tuuti moyen nag ñëwaat j'ai dit que ni ñëw ma woon pour jouer les second rôle fekk naa fi boobu ay Gaston ñi ngi fii fekk fi Luc Nicolaï sëñ Modou Niang bon c'était les ténors ñoo fi nekkoon ay Petit Mbaye et autres ma ni nag man sama retour waruma ñëw di jouer les second rôle bu fekkee ni affaire mbapat laak tëgg combat yu ndaw def naa ko ba pare bi ma dellusee nag j'ai dit que j'ai opté pour faire les grands combats ci laa commencé mu nekkoon éclosion temps yi Ama Baldé di doog a génn ñu organiser ko en 2011 2012 ñu bëggoon a organiser le combat de Balla Gaye Yékini sax ñu bëggoon nañ ko organiser on était en compétition avec Luc Nicolaï yàlla def Luc Nicolaï tëgg ko mais bi mu tëggee Balla Gaye ba Balla Gaye nekk roi des arènes première sortie wu Balla Gaye en 2013 ñun ñoo ko tëgg. première sortie deuxième sortie yëpp ñun ñoo ko tëggoon ci lañ ñëw rafler tous les grands combats qui étaient là bon placer gars yi au poteau wane ni nag ay ndaw lañ ñu ñëw pour marquer suñu empreinte. moment boobu moom vraiment tout ce qui était combat ñun ñoo ko tëggoon. ci stratégie yu ñu amoon ak suñu ay partenaires. alors mais à un moment donné est-ce que làmb ji génn nga ci parce que dem nañ ba làmb ji finalement sponsor yu mag yi xaw ci retiré wu ndax violence bi ci jotoon na am ak affaire yooyu. est-ce que génn nga ci non man je n'ai jamais eu de problème dans la lutte pour dire vrai je fais partie des rares promoteurs yoo xam ni dugg naa ci làmb ba génn benn mbër musuma nii da nga ma amel xaalis musuma ko amel manager musuma seq kenn contentieux financier dugg naa ci amoon naa samay stratégie dugg naa ci ba génn ci te musuma ci am jafe-jafe daan naa tëgg sama ay combat fay suma ay mbër ba pare di daan ci gagné xaalis moi je suis très honnête ci côté boobu daan naa ci gagné xaalis musuma ci perte musuma ci am benn jafe-jafe ndimbalu suñu borom la woon nag xëy na moom moo ñu joxoon stratégie boo xam ne mënoon nañ def li ñuy def te duñ ci am problème alors tey jii pour am loo doon conseiller ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunes promoteurs yi dootul dugg ci làmb ji parce que instant yi làmb métti na parce que cachet yi yéeg na et tout ça donc en tant que businessman lan nga leen di conseiller loo xamante ne buñ ko def buñ ci jaaree dinañ ci mën a génn bon li ma leen di conseiller rek ñu bañ a yàkkamti gis nga bañ a yàkkamti nit ku nekk xam na loo mën ak loo attan ndax làmb li ci nekk lépp dafa bari ay pàcc ku ci ne rek xam nga fan nga war a yem bu fekkee ni promoteur bu ndaw nga te sa combat yëpp yaa ngi ko tënk ci billetterie nga ko tënk wala parrainage wala yooyu nga tëgg combat yoo xam ne leer na ne en terme de billetterie fii nga mun a yem su fekkee ni tam tu as des partenaires parce que partenaire aussi li mu laaj dafa bari il faut nga am benn carnet d'adresse bu la koy permettre nga am des relations humaines avec ñi nga xam ni ñooy les décideurs ou les sponsors loolu moo lay permettre nga mun a def de grands événements su fekkee ni amuloo loolu nga yem fi nga war a yem bu ñu yàkkamtiwul di def ndànk ba am ci vraiment connaissance am ci expérience
dina ñëw mais ñu bañ a précipité wu rek quoi parce que tout le monde ne peut pas être Gaston Mbengue tout le monde ne peut pas être Luc Nicolaï. Il faut que mu am ay ñoo xam ne dañuy yéeg foofu la ñëpp jaar ba yegg si. donc ce que je les conseille mooy nañ def ndànk bañ a yàkkamti bu ñu bouleverser les hiérarchies nañ def ndànk rek ça va venir quoi. bon ñoom tam nañu jox respect promoteurs yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw ñi nekk ci kaw tam yërëm xale yi yërëm ñi nga xam ne ñooy les promoteurs ñi nekk ci beneen zone bi ñu bañ leen piétiner bañ leen jaay doole di communiquer ak ñoom di leen conseiller di leen xelal quoi. alors Aziz génn ci làmb ji ñëw gën a fësal boppam ci li nga xamante ne moom mooy agroalimentaire. comme ni ma ko waxee ci làmb ji rek fekkoon nga fa ñoo xamante ne mettre nañ amoon nañ benn tur yi amoon nañ benn oraay. nga ñëwaat fii itam fekk fi ñoo xamante ne am nañ benn oraay te macha allah fexe nga ba sortir la tête de l'eau. donc nu mu demee Aziz coup de chance la wala dafay jàng terrain bi wala nu mu demee noonu. non peut-être que rek xam nga ñun métier yi bu ñu ciy dugg étude la mais li ci jiitu nag mooy suñu borom moo ciy def barke rek quoi ci li ñuy dugal li ñuy nekk yàlla moo ciy def. peut-être que dañ ko teg ci soit am kilifa wala di déglu ay conseils ba pare am ay stratégie parce que ñun fépp fu ñu nekk rek dañ fa nekkal jeunesse bi ça veut dire que dañuy wane ni fépp foo xam ni secteur d'activité la rek jeune am na fa place am pour mun fa liggéey su fekkee ni création d'emploi la. jeunes yi war nañ ci bay seen waar. su fekkee ni aussi créer des marques la parce que ñun li fi amoon Sénégal ay marques étrangères ñoo fi nekkoon rek. bu fekkee ni dans ce que nous faisons muy l'agroalimentaire avec nos marques qu'on a créé dañu doon importer ay marques yoo xam ni. ñu ngi ko créé d'Europe wala d'États-Unis wala feneen di ñu ko imposer. mais nous bi ñu ñëwee on a dit que il faut que ñu créer benn marque boo xam ni le Sénégalais def ci gis boppam mu nekk marque sénégalaise boo xam ni Sénégalais moo ko créé moo ko moom. enregistré ko OAPI enregistré ko fépp foo xam ne nii ay droits de propriété daf fay nekk ñu enregistré ko fa. pour Sénégalais bi xam ne lii yëfam la ñu créé ko ñëw nag ci secteur bi ñu nekk bi ñu ñëwee vraiment ñu ngi ciy góorgóorlu ñu ngi ciy def lu ñu mën ñu ngi def loo xam ni tey ci suñu wàllu liggéey macha allah ñu ngi sant yàlla. on n'a pas vraiment des problèmes. secteur bi ñu nekk tam secteur bu sensible la parce que tey. mun naa ni li gën a am solo ci réew mooy lekk ak naan. ñun bu fekkee dañuy jaay lekk ak naan bokk na ci li nga xam ne li ñu naan souveraineté alimentaire ñun dañ ciy bay suñu waar parce que ñi ngi fexe ba produits yi ñuy jaay mu nekk des produits de première nécessité. dinañ fexe ba du manquer ci réew mi chaque fois ñu ngi ciy bay suñu waar. ñu ngi fexe ba tam prix ñu koy mën a maintenir ba mu méngoog li nga xam ne moom la population bi attan. loolu liggéey bu metti la nag. liggéey sacrifice la boo xam ni. bokk na ci liggéey yi nga xam dafa metti ba pare c'est des liggéey yu lourd la c'est des métiers très lourds et très coûteux c'est pas comme la lutte c'est pas comme d'autres activités c'est des métiers boo xam ni ay milliards moo koy def nekkul liggéey boo xam ni liggéey bu ndaw la quoi. vraiment métti na mais nag ñi ngi sant yàlla. ñu ngi ciy góorgóorlu di ci def lu ñu mën parce que avec nos différents partenaires ñi ngi sant yàlla bu baax a baax. investissement bi mel la aussi parce que démb bi ñuy waxtaan yaa ngi naan da ngay liggéey ba 4 heures du matin. bon man nag bon sama waa kër sax dañ ma koy tooñ man j'ai pas de du ma nelaw presque man 4 heures de sommeil laay am ou 5 heures de sommeil parce que ñi nga xam ne damay liggéey ñoom au niveau international ñoom heure yi ñuy yeewu ñun dañu fekk fii ñi ngi nelaw. ñun tam man liggéey bi comme liggéey bi c'est trop chargé parce que ñun entreprise bi mën nga ko gis nii ci biti mais dafa metti parce que ñun on travaille en équipe et on travaille li ñu soxla pour liggéey dafa bari parce que société bi déjà am na société de transit bu nekk ci biir. mën naa la wax genre holding la y a une société de transit en l'interne société de transport am na fii entreposage daf fi am ensuite. négoce bi nga xam dañ koy def muy traite bi dafa metti parce que à chaque fois tu as beaucoup de contacts avec les banques avec les compagnies avec beaucoup de choses yoo xam ni chaque jour tu communiques avec ñoom ba sommeil bi dafay manquer quoi loolu moo war ndaw aussi ah ñun li ñu war mooy liggéey te liggéey pour suñu réew parce que si la jeunesse aspire diriger ou aspire nekk ci lenn foog mu laaj sacrifice te ñun li ñu gëm mooy job rek la ñu gëm quoi alors Aziz ak business dafa dem ba daf ko wàll sax virus bi dafa duggaale ñëpp ñi nga xamante ne wër nañ Aziz alors yow yaay poussé Balla Gaye xanaa muy commencer di investir et tout ça commencer préparer fin de carrière am non loin de préparer fin de carrière Balla Gaye bon il est toujours actif hein parce que comme ñun àdduna lépp planification la Balla Gaye c'est la lutte qui est son métier mooy liggéeyam nit nag su fekkee ni li fi amoon bu njëkk mooy benn mbër day am benn combat daan ko toog 1 an 2 ans du am combat ñu naan mbër mi bëriwul ren bëriwul déwén les gens oublient que Balla Gaye toog na 2 ans bëriwul depuis 2019 ba léegi amul combat
donc il a perdu 2 ans. Mais lan moo tax amul woon combat diagnostic boobu soo ko defee tey nous on a préféré prendre 4 combats mais 4 combats yi dafa échelonné par 6 mois la. c'est pas 4 combats ci benn at. ba fii ba 2023 la combat yi ba janvier 2023 c'est normal c'est 2 ans. donc fii ak 2 ans Balla Gaye war na fi mën a am ay combats. chaque 6 mois mu bëre loolu mooy stratégie bi. te c'est ça qui fait marcher la lutte et loolu tam ñu ngi ciy féliciter le promoteur Gaston Mbengue bi nga xam ni am na fit ak initiative bu def loolu. mais xanaa yow yaa koy pousser léegi est-ce que mooy investir di yëngu ci leneen loo xamante ne du làmb. c'est très normal xam nga tey làmb ñoom moom mooy seen métier. mooy seen gagne-pain. fa lañ mën a tirer des ressources bu ñu amee des ressources nag il faut l'investir ailleurs de ce fait que après la lutte il y a la vie encore parce que lamb 45 ans 50 ans mu jeex mais il y a une autre vie après la lutte. Donc il faut qu'il se prépare en conséquence ñu prépare defar seen avenir parce que lamb dafa bari ay débauchés yooyu nag da nga koy jéem a vraiment xam na koy maîtriser ba nga xam ni ëllëg su lamb jeexee nga mën ko canaliser xam sa xaalis fu muy dugg ëllëg soo bàyyee lamb wala avant ngay bàyyi lamb di nga am yeneen retombées yoo xam ni même si tu n'as pas de combat tu pourras faire ta vie. Alors xam naa li ñu bëgg a wax yëpp mën taxaj ci benn interview donc ñu terminer ko juste Aziz ak famille gis nañ ne Aziz est très famille. donc ay frères ñoo ko wër entourage am yëpp presque c'est ses proches. Alors nga nekk ci business est-ce que sa papa moo la inspiré à ce que nga gën a nekk ci business bi. waaw mën naa ni c'est un métier héréditaire ñun dañu judd fekk suñu papa nekk commerçant. c'est normal que tam loolu mooy nekk sa bëgg-bëgg mais ñoom façon de commerce bi ñu doon def ak ñun bokkul c'est-à-dire c'est différent lépp commerce la tudd mais nit ku nekk ak tous jeunesse ñun ñëw nañ dugal ci suñu xel ak xalaat ba affaire bi toll fi mu toll tey bi ci des nag bon c'est très normal que ñu famille ñun man kër gi mu juddoo sama papa dama fekk mu yor 9 jabar ci benn kër ñu am ay doomu baay nekk ñun ñëpp ñu dëkkandoo nekk une trentaine 40 de personnes dans une maison ci loolu lañ juddoo te loolu boo ci juddoo tam loolu nga mën a continuer c'est très normal man sama rakk baay c'est mon collaborateur numéro 1 c'est mon bon je peux dire que c'est mon conseiller numéro 1 ni mu ko nekkee man noonu laa ko nekkee ci moom parce que baay je dis même pas que c'est un frère mais c'est un fils c'est très normal man ak moom ñu am rapport boobu ñeneen ñi ma seq ñëpp boo demee dans le transport sama rakk moo fa nekk c'est lui qui gère tout ça dans le transit c'est bail et autre chose moom moo koy yor dans l'immobilier aussi il y a d'autres personnes qui le gèrent secteurs yi ñu nekk yëpp dañu fexe ba ku ci nekk rek expérience bi nga am ak li nga mën nga def ko parce que on a de très bons collaborateurs te liggéey nag soo bëggee mu dox da ngay wut ay collaborateurs yoo xam ni vraiment mën nañ li ngay def mën nañ bëgg nañ ko aussi itam di ko def te ñëpp ay jeunes sénégalais lañ yoo xam ne ñu ngi fii di liggéey wax dëgg yàlla Aziz sànq wax nga ko ci sa début wax que ne bi ngay am 20 ans ci nga fas soxna mu nekk sa première épouse bi macha allah yàlla def li nga xamante ne moom moo gën ban place lay occupé woon ci sa dund ak surtout ci sa liggéey ndax métti woon na. waaw parce que moom comme je le dis c'est ma femme boo xam ne yàlla moo ñu boole woon ci période boo xam ni bi ma koy takk boobu y avait rien je dis que même dot bi ma ko jox sama papa moo ma ko lebaloon de 500 000 francs ma jox ko si c'était en 99 bi muy sëy si tam sama kër papa la ñëwoon wàcc bi muy sëy si aussi tam ci néegu ardoise dañ dëkkoon sama kër papa c'était normal ci kaw terrasse bi yàlla di def sutura ñu ànd boobu kon donc c'était une femme boo xam ne c'était exceptionnel elle occupait une place importante dans ma vie bon yàlla mi ma ko joxoon nag moo ko jël mais jaar na ak moom foo xam ni fii jigéen bu baax di jaar ak jëkkëram jaar na fa ak man yàlla dégg nañu njaboot ñu ñaan yàlla rek njaboot bi mu fi bàyyi yàlla teg ci loxoom mais c'était une femme exceptionnelle comme je l'ai toujours dit boo xam ni làq na sama ngërëm avant ko yàlla di jël bon kon boog lu ñu def lu di ko ñaanal rek yàlla suturaal ko bon yàlla nag boole na ma ak yeneen jigéen beneen jigéen sax laay wax sama njaboot bi fi nekk tam c'est une femme exceptionnelle ndax uuf na njaboot gi nga xam ni ki dem moom la fi bàyyi uuf na leen uuf na famille bi yëpp tam ñu ngi ñuy toppatoo moom tam ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla suturaal ko yàlla may ko wér may ko kàttan ba yéene bi mu am ci njaboot gi tam yàlla yeggale ko insha allah amiin nga investir ci li nga xamante ne moom mooy immobilier gis nañ villa Miss Glamour Ndiaye gis nañ aussi Diamond House noonu la alors pourquoi nga bëgg investir ci li nga xamante ne mooy luxe immobilier de luxe tey boo gisee Diamond House bi nekk Ngaparou nekk une cité fermée nous ce qu'on voyait ici mooy on voyait que les étrangers qui venaient de l'Europe
wala d'Amérique feneen ñoo doon ñëw di def ay résidences. tey boo demee ci Petite Côte bi résidence yi fa ëpp 98% des résidences et des étrangers ñoo ko moom. mais ñun aujourd'hui il fallait que ñun ñu am un répondant c'est-à-dire que des jeunes sénégalais yoo xam ne dinañ am fit dinañ am ambition wane ni c'est possible avec la jeunesse sénégalaise. c'est pourquoi bi ma amee site bi j'ai dit que je vais créer. Tout le monde disait que je rêvais quoi loolu la nit ñi doon wax ni bon c'est impossible l'investissement est lourd li ay tubaab ñoo ko doon def pourquoi des Sénégalais bi ma ko jëlee les plans c'est des Sénégalais ñoo ko def. main d'œuvre bi ay Sénégalais ñoo fay liggéey la fa nekk lépp c'est des jeunes Sénégalais et c'est des centaines de jeunes Sénégalais fexe naa ci benn durée de 1 an ñu am emploi bu fixe. di fa liggéey tout le temps loolu c'était un rêve et un rêve boo xam ni bon comme ni ñu ko xamee fii dañu yàgg wax ni. ñun jeunesse bi dañuy wax rek te duñu def dara. Donc moi j'ai dit que je vais marquer vraiment un pas sur ça wane ni c'est possible avec la jeunesse et on peut compter avec la jeunesse pour faire ce pays. loolu moo tax ñu dugg investir sur l'immobilier on a beaucoup de projets immobiliers yoo xam ni. c'est très normal pour wane rek ni ndaw ak ndawu Sénégal ndaw day am taxawaay. ndaw day am wane ni c'est possible quoi ñu bañ a complexé. man je suis vraiment dama bëgg jeunesse bépp ñu décomplexé xam ni waruñu am benn complexe de qui que ce soit li ñu war a def rek mooy gëm suñu bopp liggéey xam ni ce pays ñun rek ñoo ko mun defar loolu moo ma ci dugal investissement yi ñuy def yëpp c'est par rapport à ça loolu rek moo tax ñu koy def. alors xam naa ne lépp lu ñu bëgg a wax ci Aziz Ndiaye ak lépp lu ñu bëgg a jàng ci moom en tant qu'entrepreneur mënta xaj ci benn émission waaye j'espère que ci biir émission bi di ngeen ci mën a jàng ci étape bu nekk ci nga xamante ne mooy carrière am ngeen mën ci jàng ba incha allah fi mu yegg ngeen mën faa yegg incha allah mais Aziz soo amoon dernier message booy lancer aux jeunes lan lay doon. ni ma ko waxee woon rek il faut ñoom ñëpp ñu gëm ni c'est possible ndaw yi. bu ñu yàkkamti nañu patienter rek mais ànd ak endurance parce que ndar xëyul xëy sotti foo mu metti mu ànd ak persévérance endurance patience lépp ma tout est possible ñu xam ni Sénégal may na jeunesse Sénégal la benn jeunes yi boo xam ni bu ñu góorgóorloo rek yàlla mën na leen suturaal boo ñu xam aussi les priorités quoi ndaw ñu aussi nañu xam ni kuy ut ak ku am ba pare mënuñu bokk dundin ñu bàyyi ci xel nit du am fukk di yàq ñaar fukk nit du am benn di xëy di taal ñaar loolu aussi tam ñu xam ko ñu mën a def les priorités soo waree liggéey nga liggéey comme mbaam mais nga moytoo yàq comme golo rek mën na la suturaal parce que li fi ëpp ci ndaw yi bari na ñoo xam ne ay jàmbaar lañ ay liggéeykat lañ mais tam am na ñoo xam ne dañuy liggéey ba sonn yàlla suturaal leen ñu jël la ñu am dem fooye ko dem defi leneen ba nga xam ne li ñu amoon lépp dafay yàqu loolu tam ñu xaw ko moytu rek xam ni kuy ut ak ku am bokk ñu ni ñuy dundee te yàlla mën na def jàmm ak salaam ci ndawu Sénégal ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ